dragen jeuf mbokk internet yi ñoko gissono nonu mo doon ak phénomène lo xamantene ci ne kenn mënu ci dara mo doon ak sonkeris gu xamantene ci ne rek sa suné daf kay némé ko ci stade yi mo doon ndam lo xamantene ci ne ñu ci bari dañuy wax ne ki di président Ousmane Sonko amatina ndam ndawi dal légui dal nekkutun di talipono wala rek ñu nekk ci manifestation yu metti ñom rek ben discours laska fassé fek rek lool rek la nar di japp ba kéré Ousmane Sonko di génn ci kosso bi mi sa sun dajalo ci mbolo rek genn kaddu lay doon Sonko namunal la Sonko namunal la libéré Sonko loolu nak batay man na né daskay némé ko ci ay stade yu béré bari wala rek fep fa mbolo du tassé sa suné daf fay gis lu mel nonu ba taxna rek ay ministre wala dara sax buñu génné mbolo ma dar len ben kaddu ngay dégg Sonko namunal la libéré Ousmane Sonko wélen té abonné partager